am na loo xamante ne nii boo ko defalee maanaam suñu borom dana ko dindi moo xam cat la moo xam liggéey la moo xam rab la moo xam luñ ko mën a def bu fekkee ni yàlla dogal na mu bind lu loolu may bëgg a joxe nii incha allahu rabbi suñu borom dana ko dimbali ci loolu. dal leen jaamu seen chaîne YouTube le Coran et ses secrets di leen ñaan bu leen fàttee abonné ci chaîne bi bës ci cloche notification bi bu ko defee vidéo bu ñu dugal rek ngeen bokk suñu koy njëkk jot dal na yàlla def jàmm wasalaam. aouzu billahi mina sheytaani rajim bismillahi rahmaani rahim wasixtu bi rabbil arsil juudi wal afi maal Mustafa wallahu li muhlidun safi. mbokki julli di mbokki taalibe yi assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. ñoo ngi leen di nuyu di leen ziar di jiital ci nuyoo gi sëriñ suñu yaakaar sëriñ Muntaxa Bachir di ñaan yàlla dëgëral ko di wax inna lillahi wa inna ilayhi rajiun di jaale mboolem umma islamique bi yëpp suñu kilifa gu baax googu fi jóge muy Cheikh Ahmed Tidiane Niass di ñaan suñu borom xare ko aljana suñu borom yokk ay leeram ci barke Seyduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. nga xamante ne nii mooy gàllankoor yi doomi aadama yi boo xoolee ni Sëñ Tuubaa daa am bëyit boo xam ni mi ngi ci sindi di du ko faa tënk mooy wakkul muhizan lana min sharri zi xasadin mooy nit ku añaan max saril fammi ak gémmiñ wa saril xayni ak bët wa saril sixri ak liggéey wa saril xalqi insihim maanaam nit ku bon max jinnihim ak jinne ju bon wasawaati summi ak boroomi tooke am na ñoo xamante ne dañoo am tooke. léegi nag ñooñu ñëpp boo leen boole loolu mooy li nga xamante ne nii day gàllankoor doomu aadama maanaam gàllankoor cat dina gàllankoor doomu aadama liggéey dana gàllankoor doomu aadama nit ku añaan dana gàllankoor doomu aadama jinne dana gàllankoor doomu aadama boroomi tooke mooy koo xamante ni tooke bi benn ci bët bi la nekk lu mu xool mu yàqu wala mu nekk ci làmmiñ bi lu mu wax mu yàqu ak ñi nga xamante ne nii dañuy fas di yeew ak rab ak jinne maanaam nga xamante ni yooyu yëpp dafa nekk loo xamante ne nii moom fala kulli xalin day gàllankoor doomu aadama. waaw mën naa am solution bu wér boo xamante ne nii maanaam nit ku ko def maanaam sunu borom mën na laa dimbali ba nga xam maanaam lii moo dal doomu aadama bi lii moom moo koy saafara waaye nag loolu bala ko nit kee xam maanaam nga xamante ne dama koy laabiree sama mbokku sëriñ si bala ñoo xam ni nangam moo dal nit nangam moo ko war a faj am na benn seet bu jàppandi boo xamante ne nii du rate képp ku ko def incha allahu rabbi sunu borom mën na la cee wan résultat bu wér boo xamante ne nii boo ko toppee gàllankoor bi dal doomu aadama bi dana yomb. loola nag niñ koy defee mooy da ngay jël sa tur comme exemple ku tudd Alioune Ndiaye nga jël Alioune Ndiaye ibnu nga bu dee góor la da nga ciy boole ibnu bi muy 53 léegi nag nga dolli ci turu yaayam Faama Jaw léegi Alioune Ndiaye ibnu Faama Jaw léegi loolu boo ko jëlee nga calculer ko mu jox la benn lim léegi nag nga yokkaat ci 158 muy lillaahi najmu di allahu muhammadu léegi nag boo ci yokkee 158 bi ba pare léegi nag da nga koy diviser par 6 léegi bu la joxee résultat ba mu lay jox maanaam bu desee 1 maanaam loolu bu desee 1 jàppal ni nit ki daa am jëkkëru jinne wala mu am jabaru jinne kooku nag mooy ki nga xamante ni nii adduna mbiram day yeex lool maanaam day nekk nitu wërsëg waaye bala caa jot day sonn lool wala mu koy am ba pare muy tasaaroo léegi nag kooku bu fekkee ne dafa tombé mu nekk 249 doomu guro mooy saraxam léegi nag 249 doomu guro lay génne chaque weer wala chaque ñaari weer wala chaque ñetti weer mu di ko génne di ko saraxe bu dee daf koo calculer ba mu des 2 boobu lay génne 29 nen ak ñaari ginaar ñaar fukki nen ak juróom-ñeent ak ñaari ginaar léegi moom lay génne saraxam léegi nag bu ko génnee mooy ki nga xamante ne nii cat mooy yàq mbiram moom maanaam kenn liggéeyu ko kenn rab jàpp ko waaye cat mooy yàq mbiram muy numéro 2 bi léegi nag ki nga xamante ne nii numéro 3 la maanaam kooku yàlla dafay def nit koo xamante ni nii day am rabu cosaan bi nag dana ko teree sëy dana tax mën naa sëy tamit sëyam naqari mu tere koo am doom ba pare muy nekk ci jalti di gént di merte kenn du ko def dara maanaam yooyu yëpp nga xamante ne rabu cosaan bi da koy def bu fekkee ne kooku la moom bëy mooy saraxam bëy lay génne
at mu nekk benn yoon wala juróom benn weer yu nekk benn yoon waaye bëy boobu du ko rendi noonu rek la koy jàppe mu saraxe ko. bu dee ki nga xamante ne nii kat la mooy ki nga xamante ne nii am na rab waaye rab bi jullit la kooku nag gàllankooram mooy nekk nit koo xamante ni nii du wér maanaam day feebar tey suba mu wér feebar tey suba mu wér maanaam day nekk koo xamante ni day fragile ba pare booleeg ay jafe-jafe kooku nag moom mooy saraxe juróom-ñaari mètre percal benn kurus sondeel mbiskit ak tàndarma kooku mooy ki nga xamante ne nii mooy numéro 4 bi. numéro 5 mooy koo xamante ni nii jànk lay doon maanaam day yéex a sëy maanaam day yéex a sëy waaye lu ci ëpp nag kilifa lay doon da ngay gis kilifa goo xamante ne maanaam xale mën naa nekk ku am 30 ans 35 ans yor ndomba tànk bu rëy waaye jëkkër moo koy jafe maanaam xeet boobu day bari léegi nag kooku 25 mètres percal lay saraxe ak juróomi dërëm. bu dee ki nga xamante ni nag 6 la muy juróom-benn bi kooku nag suñu borom mooy def nit koo xamante ne ni day bari ay noon bari ñu koy xeex waaye wërsëg da koy am. mais wërsëg bi nag du toog maanaam da ciy bëgg a def dara wala xaalis bi ñëw mu bëgg cee def dara faaw loola échec maanaam nga xamante ni ay mbiram moom du dox ni mu war a doxee kooku ba pare tamit wërsëgam day nekk ci tànkam day nekk nit koo xamante ni day bari lu muy tukki kooku 45 kilos ceeb la war a saraxe ak 5 kilos suukar. léegi leeral naa ko ki nga xam mooy bu góor diw doomu diw nga boole ci 53 ba pare def ci turu yaayam yokkaat ci 158 bu dee jigéen nag au lieu ngay def 53 452 ngay yokk léegi loolu mooy ki set bi nga xamante ni noonu ngay xamee ni nit ki lii moom moo ko jàpp. loolu lépp nag bu amee am na loo xamante ne nii boo ko defalee maanaam suñu borom dana ko dindi moo xam cet la moo xam liggéey la moo xam rab la moo xam luñ ko mën a def bu fekkee ni yàlla dogal na mu bind lu loolu may bëgg a joxe nii incha allahu rabbi suñu borom dana ko dimbali ci loolu. loolu nag mooy mu bind day bind Fatiha 111 maanaam secret bi may joxe nag lumu la tudd lumu amul lu mu mënta faj maanaam boo bindee 111 Fatiha 111 wasamay wataare 111 kursiyu 111 falaxi 111 naasi. léegi nag benn problème rek moo ci am muy xaatimu Suleymaan bi nga xamante ni daa jàpp bis yi tàmbalee dimanche altine talaata àllarba alxamis ajjuma samedi muy juróom-ñaari xaatim yi xaatim bu ci nekk da nga koy bind 111 waaye ci bis bi nga koy bind bi nga xam bisu dimanche la bisu altine noonu nga koy topp ba semaine bi jeex boo ko boolee nag nga def comme xamb ku lii ma wax yépp jàpp bu ko sa ngoomu deñ léegi nag li may dimbali mooy maanaam dama koy joxe ngir yàlla ak jëmmi sëñ Touba waaye bu ma ko joxee ba noppi nag ñu bëgg woowaat ma ngir ma koy leeral du mën a nekk waaye nii ma ko joxee yokku ma ci wàññiwu ma ci nga xamante ni nit ku nekk rek bu la yooyu jàppee boo ko defee sunu borom dana la dimbali mooy Fatiha 111 kursiyu 111 wasamaay wataare 111 falaxi ak naasi bu ci ne 111 boole ko juróom-ñaari xaatimu Suleymaan yi duggi nii maanaam bu dimanche bi nga bind ko 111 bu altine bi nga bind ko 111 bu talaata bi nga bind ko 111 nga topp ko ba samedi bi léegi nag bu ko defee loolu lépp ngay boole def ko xamb di ko sangoo incha allahu rabbi ku rab jàpp cat lépp sunu borom dana la dimbali ba loolu dana dañ. waaw bayre moom maanaam bu la ci kenn nax maanaam fi ne nit ku nekk rek mën nga koo defal sa bopp mën ngaa bind zuyina linaas nga bind ko 70. bind la xalqu samaawaati wal ardi akbaru min xalqi naas walakin aksara naas la yaxlamuun nga bind ko 70 boole ko ndoxu géej ndoxu taw ndoxu teen ak ndoxu robinet bu ko defee yooyu yëpp nga boole ko di ko sangoo def ci laj ko lañ bu neex sungufu or sungufu xaalis incha allahu rabbi wàllu ubbeeku ak bayre moom bu soobee yàlla sunu borom dana la ci dimbali képp kuy wut liggéey it bu ko defee sunu borom dana ko may liggéey boobu koo xamante ni dafa nekk ci place bëgg yokkute it bu defee loolu suñu borom mën na koo dimbali ci loolu ba mu am ko incha allahu rabbi te du ànd ak benn jafe-jafe benn gàllankoor wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.